taxawaay ci bis bi boobu ba léegi yaa ngi ci waañu yaa ngi ci liggéey bi baas beeg set setal beeg yëpp yaa ngi ci woon Ndiaye ñu gis la nga nekk jàmbaar joo xamante ni duñ taal suñu micro te duñ ñëw ci yow wax ak yow Ndiaye sa yëg-yëg ci bisub xasida bi lan la. waaw loolu moom lu rafet la macha allah kontaan nañ trop ndax bis bi suñ bis la daa nekk bis boo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk bis bii nii dañ koy sant rek bisub cant la te képp ko sant ku ne mooy raw nga mais kontaan nañ trop di kontaan si yéen tamit bis bii lépp luñ ci def rek ñu ngi ñaan bu déwénee incha allahu rabi yàlla defal nu ci ay tawféex boo yëpp nekk milliardaire ma leen di ñaanal yàlla defal leen ay tawféex si barke bis bii defalaale nu ko ñun ñii di ñaanal nag suñu waajur yi fi jiitu ji ku mel ne ñoom maam sëñ tawa ak ñeneen ñi ko fekkewul ñoom ñëpp maam sëñ tawa rek buñ ko limee lim nañ ñëpp di kontaan si yéen trop di wax yéen tam amuñu seen fay ndax fu ñu tourné gis leen rek dañu mën a sawar parce que sëñ Touba ay ñoom Lamine ay ñoom Kara gaa yëpp fi lan fanaan démb ba léegi kenn nelawul mais sëñ Touba jar na lépp loolu parce que borom Touba man nag kontaan naa nag instant bi amul leen lu may wax xewal yi doy na saawaan na baawaan na man kontaan naa trop di ñaanal leen nag ku ci mel ni ñoom Baye Alla Diop maam sëñ Tawa ñoom ñëpp yàlla yërëm leen te xara leen àjjana te tax na seen barke. ndax ñoom kon dañ ko yemale foofu rek xam naa bu ñëwaatee dina gën a neex incha allah rabbi